parce que li nga koy nangoo mooy ku sa maam daan faji dof ku ne fi ne tey yii gars yi ku yuuxu ñu ne yóbbul ci diw da ko donn aka man faji dof aka man reen aka man sunguf diw kooku de maamam la ko doon léegi nag sëriñ si ñoom doon nañu seen maam benn bàttin yow ku ne doon na sa maam la nga doon waaye ñoom doon nañu seen maam loolu mënta nekk. sëñ Tuubaa lu muy doyee fajug aajo fa la ñuy jëm ëllëg Maam Mor Jaara lu mu ko fay doyee ku mu fay faj ku fa ñàkk li tax nga am kay li tax nga mucc li tax nga yëkkatiku li tax nga am barke fii la ko bàyyi. léegi nag nga nangu ku ne amee bagage waaye ñoo amuñuy bagage loolu waral ngay dégg ku naan ñëpp a yam ak fii dara nekku feek déedéet loolu bokk na ci cat yi dugg suñ kanam la sëñ Tuubaa doon wax ne bokk na ci saytaane iblis li mu gañee gaañu mooy fexe ba dox seen diggante xam-xam ñenn ci murid yi waaye pas-pas bu dëgër noonu la ko xañee fi ne sëñ bi sama xarit lay doon nga koy door a nekk fi ne am na ñoo xam ne seen sëriñ jàppewul ko sëriñ xarit lañ ko jàppe sama gaayen la sëñ ma ñëwee ñooy bokk lekk sëñ bi moom ma ñëwee néegam la may dugal non yow sëñ bi fi ma teg fekk yow kon da nga yaa ngi yàqu. boo demee ci wasiyatu niswaan sëriñ Moussa Ka andi na ko sëñ Moussa Ka neen dafa am bis ñuy déqil borom daaru bisu talaata fii ci daaru am ku jël setal ak maam Cerno gi jëm ci wanag wi borom daaru na dab leen ko bu duggee ci wanag wi ak setal gi mel ne lu ku jël ndeyam dugg moom ci néeg def ci defee nu bàyyam demal jàng wasiyatu niswaan setal la sëñ bi rek yow ñeme ngaa tëdd ci kaw lalu sëñ bi dem ci wanagu sëñ bi lu nekk nga def ko ba noppi di ko tiitaroo na naan noo man moom sëñ bu ma dem du ma xaar parce que sama sëriñ fii la ma teg bul jàppe baaxu sëñ bi baax la am yaa war a xam ne yow ab taalibe te gis nga xaritu gaynde boo ko amee te diw bëy lu seen ànd neex del bàyyi xel ne gaynde ngaa def lu ci am solo bëy nay bàyyi xel ne gaynde la am ci xarit dara wiisut ci mbirum dara wiisut ci mbirum diggante bëy ak gaynde dara wiisut kon ab sëriñ pas-pas boobu la mag ñi amoon moo tax ñu yegg fa ñekk moo tax it lañ doon yuutu ñu mën caa jot léegi nag ak xaritoo lañ xam bokk na ci it melo yooyu nga xam ne doon nañ ko am te ñoom ñu doon ko dund nga xam ne musul xew mag ñi xamoon ko mooy dañ daan dund ci seen biir roxama bay nii fi ne tey yan relation nga xam ci diggante mag ñi ci nañ meloon boo demee ci ëttu maam borom saam maam Cerno borom daaru ñëw na fi ànd ak sëñ Mayes si Oumy Dieng sëñ Dame Fati Touré moo ne teewul kenn ku nekk ba nga fi daataan jóge dañoo sadd ay way di tagg borom saam di ko kañ ba borom daaru yàgg ci ne ko sant nañ yàlla ci bokk gi bokk ak yow jamono ñoo ngi sant yàlla alhamdulilah de wifqi zamani bi xooloo boobu nungub cër kenn ku nekk seeral ko ay meloom nungul ko cër ba moom nungul ko dayoo ba ne ca moom boo demee seen relation yi noonu la meloon boo demee kër sëñ Dame Abdourahmane Lo xool sëñ Makhtar Binta Lo xool kenn ku ci nekk ni mag ñi doon dundee ci seen biir ci bëggante nga xam ne sëñ Tuubaa ko digle woon kuunu ibadallahi ya ixwaani bila taxaasudin wala udwaani man habba lil aqi alladi yuhibbu li nafsihi raddiya anhu rabbi waay doon leen jaami yàlla te bëggante bañ a ñaanante ku bëggal sa mbokk li nga bëggal sa bopp yàlla gërëm la loolu la mag ñi daan dund bokk na ci melokaan wi amoon it li sëñ Tuubaa doon wax ci xoqa alhamdu siimatuhum alxalimu daydanuhum duuna daawin wa inkaaril maqaamaati loolu nag lu xew la moom mag ñi seen shaar seen mandarga xam-xam ak lewet duñ woote waaye duñ wedd koy woote woote wul de waaye nag ku woote seen yoon nekk léegi nag da ngay woote te doon nga koy woote nit day toog fii waxub secret mu wër na xamoo nit ñi la war a tax nga ne day wax rek fi ne di lii mën naa ci loo xam ne fekk mënoo ci dara wax gi mu ko wax dong nga la metti mag ñu xoolal tey kenn ku ne ni muy tagge moroomam ci fàtte boppam ci cër bi mu am waaye kañ xool a tax léegi loolu sax dem na ba jur ci biir yoon wi ku ne fàtte ko ñenn ñi fàtte leen ko ba jàpp ne bu dul loon ak seen kañu am sëñ bi du am lim am loolu amul kenn wonewut sëñ bi kenn mayut sëñ bi kenn defarut sëñ bi sëñ bee am jox ñëpp te loolu moom ku ngeme na def déclaration na maa ngi ñi ma am leen am du sëñ bi nga seet ba xam boo ko waxee nii feek dog du jot balaa ñuy nodd aw sàkket du la wër lu waay am sëñ bi moo defal ñëpp alam tara anna allaha aataahu rutbatan aqaaribuhu taalu biha wal abaaidu moom la yàlla jox dara ji ci la jox ñi jege jox ñi ci sori kenn ku mën ne jant sangam bu duloon ak sama maama du baax amut
waaye ñoom it ay gor lañ ba leen Sëñ Tuubaa defalee li ñu leen defal dañoo jël lépp delloo ko Sëñ Tuubaa fëkku ak bàkku léegi la xew waaye du jamonoy mag ñi te léegi ñeent doo nga ko andi diw da lay romb yoru wata nga ne kii ko mu ñu ne diw sëtu diw nangam nangam nga fee xeeb li sa maam amoon dugg ci business ñu bari xeeblu nañ yoon wi te looloo ko waral léegi laa ko wax sëñ dam mi ma ne ko léegi-léegi ñu toog fee di la won loo xam ne am kadd fekk oor nga yor yow jamaa ñu jël kadd mi teg ko fee di ko barbaral nga kadd ma mbaam yaag fas yaag ñëpp a xar yaa nga ci yow ñu naan la kadd mi dafa sonn nga jaawale ko or ba sa jamaa dem wujj ko te boo toogoon sa jamaa borom kadd mi lay boole kaddam ak jëmmam ñëw fi yow loolu moo xew loolu nag bokkul ak melaw yu mag ñi doon dund ci bëgg yàlla ci jeex ci yàlla noonu mag ñi doon mel am na ko jox sëñ Mouhamadou Lamine Gaye Firdawsi daana wax ne sama kër sunna laa ko sañce ñagee ko charia ku ko ñaggërti yaa boole Mouhamadou Lamine sa bopp waaye Mouhamadou Lamine boole wala ci boppam daana wax ndokk bi sëñ Tuubaa wootee lii bu wootee woonu sabar ku wujjiwut dem sawara waaye xam naa ne man du ma dem loolu noo koy déggee mooy du ma wàcc yoonu yàlla waaye ku juyoog sëñ Tuubaa dem sawara sëñ bi jaxat nan moo tax ku wuuteeti ak yow kooku am tulu yiw mbooleem ku jóg mooy la tey moo def lu jër tuubi sëñ Modou Lamine Gaye nee na doomi soxna bu sëñtut réer bu jëm bu taq bu lëggéeyut loof bu jox soog buur yàqu mag ñi ñoo def décentralisation bii xew ci adduna bi lu mat juróom-ñaar téeméeri dëkk réew mi am nañ ko yooyu murit mag ñee ko gor dëkk boo xam ne boo koy gor du amul yoon du am làmp du amul ndox nga sax fa loolu lañ doon liggéeyee alxuraan a nekkoon seen mbir seenu doxin yàlla lay doon jubluwun woon nangam ñaata mag la sëñ Tuubaa woo kenn ku ne sëñ Afiya Buso ci mag yi sëñ bi la sëñ Tuubaa ne ko loo bëgg ëllëg mu ne ko bokk ci rijaalullaahi lan mooy rijaalullah seeni dayo loolu sëñ Masamba Kanni bu soo waxoon na ko saraftu himmati li himmati rijaal wa himmatu rijaali wacc sil jalaal am na bis mu yanu sëñ Tuubaa gaal bi mu teggee gaal gi daru bopp bi dafa tegg sëñ Tuubaa teg ci loxo bi mu wér mu ne ko loo bëgg la ko fàggul mu ne ko naa la gën a sopp rek naa la gën a bëgg rek xoola boobu pas-pas naa la gën a bëgg ndax xam nañ ne bëgg sëñ Tuubaa yi mooy lépp ci ñoom léegi nag dañuy mel ni léegi dañuy courtier da ngay mel ni kuy société ak sëñ bi force lay doon maanaam teew mu teew leen teew mu teew la ñuy bëgg a def am na ku mas a wax genn kilifa am na ko sëñ bi de lim leen jiitoo mooy daa doon seexalaate yéen nag lu tax doo leen seexale sëñ bi tontu ko bàyyi na cel ba julli toog son génn ci penc mi ne ku ci mës a mooy yàlla ci yéen ñoo ma seexal loolu de mu meneen mbir la moom tamit kuy ñenn ñaa ngi kuy def da ngay def rek sëñ bi moom ñi mu doon defal seeti ci woon loolu waaye fekk mooy mu ne daa mu sart man du ma moom waaye yéen it doo leen ñam doon defal rek ñëw leen rek ku ci mës a jàdd wenn yoon kaay ma daal la koy tappal léegi kon nag lu teew la ñuy wut bokk na si ci tab bi mooy mag ñee ëppoon ñëpp xam-xam ba noppi ëpp ñëpp ak taalibe bi liñ bind rek boo ko xoolee ak niñ mel ci jaamu yàlla ak niñ mel ci melokaan fi ñu tolloon ci xam waaye mosuñoo inkaar mel ni mbir ak taalibe bi noonu lañ daan doxe ak worma sëñ Afiya mii ma la wax bu masaa di siyaare Serigne Touba bu tollee fii ci mbal lay simmi ay dàllam bi sëñ bi ñibbisee Touba du soli dàll Touba léegi bët bu set nga gis ko soli dàll ak mbaxana ba ne yomb ci biir jumaa ji image yi ñoo koy feeñal ñëpp nga gis sol mbaxana soli dàll di daraas yi di biir loo ko ba dugg ci biir barab bu ko tedd gi te dara ji joo am kookoo tax kooku xam nga ne du simmi dàll moom ci ab tëli wala mu simmi dàll feneen te worma xifsu xurma olu himma shukru ni'ma husnu xidma loolu mooy yi tënk ay teggin bokk na ca it ñi nga xam ne seetlu nañ ko tam bari mooy baat bi ci gën a doy waar mooy diingat nga xam ne taalibe gi moom ci kaw rek nga koy teg maam Cheikh Ibrahima Fall Babu Mouridina dafa am bis ab mbàkke seet si ko mu teg ko ci kaw di ko bës rek naan ko sang yaaram am ci taalibe yi ku ko laaj ne ko kii ci gën mbàkke la bokk
maam Cheikh Fall daal di fallankaar daal di ko xëm ne ko ñii am jox leen, xam wax leen, boo ko mënut mandu. xam jox leen, xam wax leen, am jox leen, boo ko mënut mandu. léegi dañuy séparé ëppante yi ndaba fi ne, mais benn guu la ca sëñ diw ca kaw ba ci sëñ diw ci suuf, genn mbana la sëñ Tuubaa ko tibb. nit ñi nag ñooy xajale seen bopp waaye lépp sëñ bi, te kenn ku ne sëñ bi def na ci yow loo xam ne jàpp nga ne keneen amu ko. kon pas-pas boobu mag ñi amoon seen diggante sëriñ bi moo leen mayoon dayo bu rëy bii ñu nekkoon ba yegg fu nekk. bokk na ci mag ñi koo ci masaxu murit sax day tiit ndax nee na ndax matal na charte ya. léegi waxuma la murit waaye ñépp ak ceex la ñuy ñoddi léegi. Gana Messere bu waxtaanee ñaari nit wër ko képp mbaxanaam duutu dañ kum nuy cati baaraam la lay jox di ngi ngeme naa récupérer teeli bi sax. te du jeex ñoom daaroo ngi nii bët bu set amul bis bu may yeewu boo xam ne mbooloo woote woon jóge fu sori ñëw ne dañoo bëgg a jébbalu ma ne la ñi ci kër gi sax jébbaluwuñ ci man. ginnaaw ñii seexalaatee ngi bu ñu ma seexalee de man nangoo jëlu njëbbal waaye ginnaaw di ba léegi-léegi kenn naan ma jëlal ma ne ko seexal ma rek di ma jëlloo ay njëbbal koy fexe ba yëf yi ñëw ci man a ko gën a wóor boobu ama door a récupérer dinaa dugg ci yenn dansé yi. woote gi mel ni ay nga gis koo xam danaan lu ma am sëñ bee ba noppi du teg waa kër sëñ bi fenn du yéene nga koy gis. léegi jataay yi sax xàmmee kuy sëñ bi ku du sëñ bi moom jafe naa xam léegi te adduna da koy indi loolu. ak taalibe it pas-pas bu dëgër ba mu daan am mu jaral ko melokaan mu ne wóoru xol gay ne ca moom a koy maye muy xol bu set boo xam dara du ko lënt jëf sëñ bi tamit dëgg. mag ñi wenn bayit bu ñu ko masaa jàng seen aajo faju. léegi gone goo gis li mokkal ci xasida xamuñu mu toll mbir mi gën a dëgër wenn bayit képp ci la gaa yi daal rek la yëfi asbi sutóori aski umóori xam naa ko ci génn ay nit ci kaso nga xam ne ñëpp ña tudd noonu ñëpp dañoo génnaale te àll la ko defee rek jaawale tur wa ña tudd noonu ñëpp génn. Serigne Cheikh Mbacké nooru dayree ni ku ne xam na ko danaan yenn paquet yi seng la daan yenoo ca gaar ba te mbokkum sëñ bi naan ci mbokk gi la bokk. bis sëñ bi nee na ko tàngalal ma baraada bi mu ak gisul ay xal mu jël nooru dayree ni mu yor teg ko di uppee muy boy mu ne ko man mi ko bind maa ko gën a man jaarale ko ci sabab bi. léegi koo gis ak yegg lay woote dama koy netti lu bari ki ma gis benn waay ci jumaa ji fekk ma may siyaare mu ñëw na ma Gana dama la bëgg a conseil ma ne ko bismillah. xam naa daa bokk ci murid yu yéeg yi te xamul ne dañoo bokkut escalier yu jaar waaye maa nga ca kaw bu dee daanu rek mu ne ma dama la bëgg a conseil ma ne ko bismillah. mu ne ma sëñ bi day ñëw sama néeg ma ne ko Ahmadou ma ne ko boo ko gisatee siyaareel ma ko ne Gana mi ngi lay nuyu. ginnaaw am na maqaama mu ñëw néegam te man awma ko ma yéene ko na ko jëlal waaye da duñ ca mujj ma ak moom ma ne ko boo ko ñëwatee nag ma ko jot ab siyaar. ma génn mu daw dab ma ne ma mbirum paas ma ne ko xanaa nag nga xamul ku la am duutu ñàkk bay xaaraan waaw kooku du ñëw kër kuy laaj paas bàyyil noonu def kooku bàyyi kon ak yooyu am na sama diggante yow lu ne nga xëcc ko ci sëñ bi xale yu ndaw doo amul sëriñ ba na bëgg ku la gëm da ngay nekk jëwriñ ni daayira ñaar ak ñett di la wër ba yàgg bu baas jotatee fee ngay toog def sa xadara bopp andi leen café gi saa yi ren na baas bi yokku duutoo baas. mag ñi daaw ñu def loolu. Cheikh Issa Diène dafa waxoon ne sëñ Touba amul lu ma ko war a liggéeyal lu ma ko liggéeyal waaye bu fi ñëwaatoon danaa ko liggéeyal ba sama yàpp yaram wi tàggale ko. waaye fii da ngay dégg koo xam ne sax da ngay dégg koo xam ne sax naan xel koom moom bi sëñ Saliou yu ñëw demoon naa man dematuma yenn tool xel koom tey ko fi jëkk bele la ko fi jiitu di léegi ña demoon Taïf bu ne woon ku dem Taïf doo dem xel koom ndax kon xel koom dana taxaw te tey fu mu tolloon ci jëf rek gis nga ne sëñ Cheikh dolli na jëf ja ba mu gën a jëm kanam loolu mooy yoonu murit waaye sa baay laa yaakaar léegi kon kii ci des doo ko yaakaar
sëñ bi gis naa ko du ma gis keneen déedéet mag ñi daw def loolu. maam Thierno ñëw na fii Daarul Muxti dem Njaareem jóge Njaareem soxna May di ko teeru ci mbeddum sëñ Mor Jëbuma lal fa ay séer maam Thierno teggi dem Sukóor yëgu ko keroog bañ demee ne borom Daaru soxna May dalaa lalaloon ay séer ca mbeddum soxna sëñ Mor Jëbuma borom Daaru daa jógewaat Sukóor ñëw dox ci kaw séer yi daana mbégum baayam mi rek la ci bëgg te ku am mbégum baayam sa mbég duutu dakk def na ko soxna May dugg na ci néeg boobu ci bayti di xool mu génn mu ne nañ jël bagage yëpp soxna May Kubra nañ jël bagage yëpp jox ko ndax xool gi mu ko xool waxoon na ko njabootam gi sëñ Cheikh Awa Balla yoroon na moo yoroon soxna May sëñ Modou Habib moo yoroon soxna May Kubra sëñ Modou Awa Balla moo yoroon soxna moom mas na leen a wax ne sidditu doomu sëñ Tuubaa ko yëkkat dem sawar nga xam ne la ko ci dindi mooy sëñ Tuubaa ko garanteel assureel ko na ko déedéet sàmm naa ko aar sa ñoñ léegi xoola boobu day est-ce que kon bokk naa gis nga sëñ Tuubaa ak sëñ Tuubaa la ñaanal ak bul faale kenn ñoom lu ñu am cib cër dañ koy denc di wut leneen sëñ Bara Khourédia borom penc mi nga xam damay wax ne murid yëpp dimbale na leen ñu di la jox addiye ngay yët sëñ Tuubaa ba yàgg nga dem dugal demande bu leer fi ne sëñ Bara Khourédia ni mu réglé situation yi la ku ne waroon a def ndax moom bi mu ñëwee ci sëñ bi lam ko jëkk a gaaral mooy mbooloo muy liggéey di la jox seen bopp di la jox addiye noonu la muy mel nees ca war a def sëñ bi ne ko moom ab der la wulli rek leen war la cay dem maa ko ciy def waaye yow loola waaye jox lekkal boo liggéey may fay loolu moom da sëñ Bara daa teel a lijjanti situation yi xaw ma ko sa mbir leerul waaye mbir moom leer na léegi nag waxuñu ko sa maam yóbbuwutoon sëñ Touba ba noppi ngay récupérer fa de bari nañu ne ci yoon wi loolu ne la ñuy am mbaar mu yegg defaluñu ko sëñ Touba ci yoon wi Touba mu yoonu mu ci ëpp ay kuréel fi ne ku ney woote fi ne gox man damay wër gox boo dem fekk nga fa koy woote saaxibul lanwaar ñoo mag saaxibul lanwaar genn kilifa ma ko nekk li ñu ngi ci mbooloo saaxibul lanwaar ab dëkk la dem damay ma ñëw ci dëkk ba ndax comme saaxibul lanwaar da koy xam saaxibul lanwaar dem ci dëkk ba ne day jéem a duggalaate xalwa te xamul dara nga xam ne ba muy dugg xalwa la mu doon woo loola ba mu ñëwee da ko ramassé yóbbu ko fële damm loxo ba jël ko fa ñuy weer nappee xam ne kooku saaxibul lanwaar googu leer sax gan leer la xaa day loo xamul anwaar yi xaj na am na ay wute am na kilifa ko moo nett jataay bii nga xam ne fu ma ko nuyoo saaxibul anwaar dafay tëdd ba guddi leetaan saaxibul anwaar nga xam ne kii weer si napp yi moo ne yéen seen ka newoon fee ca néeg ba ma nga fee ca ruq ba de ca balcon ba ca ruq ya la ko affaire bi sànni damm ko teg kon mel na ni woote yi bari na lool waaye nañ dëgër nag su may jeexale mooy Sëriñ Tuubaa ci boppam ñemewul bor daa am pay mënees naa gëme Sëriñ Tuubaa pénc mii rek mën nga ko cee gëme jëlu sori jenn jumaa jee nga fi gisoon ñaara ngi fi kon xam nga Sëriñ Tuubaa day jëm kanam wala day jëm ginnaaw am déet te kun dëw yee ba yóbbu la feneen foo jëm xamoo ko nañ gën a déjjër la ci Sëriñ Tuubaa gën koo jox suñu bopp bañ a gestu ku gestu kat ci ñuy woote dana la dëpp bul bañ a dégg ne dafa dof ngir sëñ bi lu waay bëgg rek la Cheikh Mahmoudul Moustapha doon wax ne fa laysatil iraadu bi mujarradatil kalaami fa xasb bal maa qaraa'in tadullu ala sixatiha ala wa hiya asidq fil mahabba ak murit du sëñ bi rek am na ay rapport yu koy dëgëral la ca jiitu mooy dëggal ci bëgg sëñ bi ak jëfee ndigalam kon fi àdduna bi toll ak ni àdduna bi soppi ko fi ne xanaa xamoo ne mag ñi daanan gental ab dëkk ngir ko noonu sëñ Tuuba bàyyi ab dëkk léegi nag da ngay gis koo xam ne day xam ab groupe lay doon walla kuy saaga sëñ bi di ko ŋàññi nga dem abonné ci moom ba noppi di jéem a commentaire naan ko looy wax sëñ bi loo ca abonné ba nga ca abonné rek nga ñàkk jom fu ñuy waxee sëñ bi lu jaarul loo fay abonné bay dégg la ñuy wax yow koy boo déggul ñu ne borom bitig bii sax jubluwul sëñ bi booy jënd na ko war a tekki bu pertee tuxu waaye ku ubbi ab site di ca ŋàññi sëñ bi di ci ŋàññi waa kër sëñ bi nga bokk ca
di tifaaranteeg moom i saaga yow yaa saaga sëñ bi yow. defaral sa jëmm ba ku la gis xemmeem la, defar sa jikko ba ku daxasoo yow du la mën a bàyyi. murit gi nag dama yàlla jéggal sama classe gi yëpp ay dóorkat lañ, mën nañoo sañse bu jëkk waaye maa subaana boo jaxasoo ñoom buñ la lebee duñ la fay, luñ la wax du wér, foo leen fekk dañuy ñonti. dana tax ba yii di attaqué yoon wi di ko ŋàññi bu jëkk ku ne xam na ne sëñ daam Arabie Saoudite mag Madina ngi nii kenn da ngeen ma faa taxaw di yor xasida sax kenn mosu ko ngeen ma def ci barab yonent bi sallallahu alayhi wasallam. tey nu murid di def di dem di wane ay jikko di wane xam-xam di wane comportement bu baax ba tey jii boo ñëwee mën a toog ci rawdu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yor sa xasida. bu yàggul fii ci gàmmu gi falaa gàmmoo fatul fatah fi mazayal miftah laa gàmmoo ci rawdu yonent bi alayhi salatu wasallam. te loo ma sa ŋàbb ñu ne nangam xaraam nangam xaraam. léegi ana corps diplomatique yi nga xam ci adduna bi léegi ñaata la ñuy bàyyikoo di jëm si sëriñ bi bët bu set ay kuréel di ñëw di siyaare si Cheikh Mamadou Mountakha bu seen yëngu-yëngu yi jamono amee ñu ñëw ñëpp reconnaître acceptation bu wóor am ci yoon wi loolu ay jëfa ko maye ay jikko ay xam-xam ay melokaanu leer. tuuma yu bari yu ñu tegoon yoon wi fi ne lu ci bari ba ci université bi taxaw barki dem teggi na loolu la ñuy liggéeyee sëriñ bi waaye jël sa connexion mëtaloo cotisation ca kër sëñ ba mëtaloo ca daayira ba mëtaloo addiyee ba noppi dugge ko ci site buy saaga nga naan man moom sëñ bi lu ko waay wax ma delloo la ko. yàlla xam na ko dafa am ko ma woo na ma sëñ Gana li ma naqari yow de yaa ko mën a faj démb wallahi naazim li ma naqari yow dong yaa ko mën a faj lu mu doon ma ne ko lu mu doon mu ne loolu koy mënu ma ko wax ma ne ko te nga dem ba xool ko ma ne ko man mi ko gisagut kay kon yow nu ma koy faje mënu naa faj lu ma xamul. mu ne ma teema la ko yónnee ma ne ko yooyu ba ma ci génnee aw ma whatsapp aw ma facebook aw ma fu ma ko kenn di yónnee waxal daal ma dégg boo bëggee ma rek mu ne loolu mënu ma ko tudd sama làmmiñ ma ne ko may mënu ma ko faj di ko xool ba gisal ko sa bopp naan mënu ma ko faj léegi yow ba nga ko xoolee kay ba xas koo déglu ba mu jeex amal courage wax ma ko rek na xas koo dégg ba nopp du jukki say nopp mayit mu ne ma boo ko seetee da nga ko jég ma ne ko bu ma ko seetee du ma ko xool fenn man kay ku fi wax dara dañuy ñëw ba ci man indi ne ma diw mii nee na nangam ak nangam ma fas yéene xool nu ma jàmmaarloo yow ci tontu la ca waaye di ko naqaru te yaa ko xool. am murit day fexe ba boole ci ak wayam du am jot li sëñ Tuubaa bind te xamagoo ko lim bind te amagoo ko te defee naa ab murit saa yu xëyee suba war naa jéem bayit wu dolli ko ci boppam rek wenn bayit dong weer bi fanweeri bayit at mi 365 bayit bu yàggee nga mokkal loo xam ne sax day yéem nit ñi. loolu la ñuy doxee ci sëriñ bi te foofu mooy fi nga xam ne fi la mag ñi nekkoon. sëñ Massamba Diop Sam daa waxoon ne danaa fexe ba Cheikh Ibrahima Fall du ma ëppi addiyee sëñ Mbàkke Bousso du ma gën a nooy yoonu jàkk loolu mooy meloo murit mooy buñ laajee dinaa joxe buñ liggéeyloo dinaa liggéey waaye dinaa jaamu yàlla. loolu mooy pas-pas bi mooy fi mag ñi nekkoon. sëriñ bi jàngale na ca melokaan wu nit war a jaar waxtu wu nekk ngeen nit ki mën caa jariñu kon nañ yar ndaw ñi jàngalaat leen te di leen contrôler te xam ne Serigne Touba noonu jàmmaar loola amoon mujj mu am noonu yi dëkkandoo mujj am noonu yu bind noonu yu wax léegi noonu yu ne ci làqatu ci ginnaaw écran di wax ju ñaaw loolu moom ay reer dong mu la war a yóbbe ndax pexe amatul te ko koy def du jege fii kenn koo dégg am Gana Messere mu toog ci baas jàmmaar loolu sëq sikkin di ko ŋàññi wala nga dal ci kawam nga xam ne kii Gana la mi ngi ni yor otoom mbooleem ñii nga dégg ñu wax dañuy làqatu ñi nekkuñ ci réew mi coono bii ni dund kenn xamul nu mu doomee bu ñu sañoon génn ca bisu tey bi mënatul ca dëpp kon loolu waruñoo jaaxal moom ndax Serigne Touba lu ne waxees na ko waaye pas-pas bu dëgër boobu nekkoon ci mag ñi wóor bu dëgër boobu nekkoon ci mag ñi gën a gëm Serigne bi gën a jeex ci ñoom takk amuñu dara lu ñu xool. démb damaa dégg koo xam ne mu wax ne ay bëtam da doon metti docteur yi xool ko ne ko sa bët yi day génn day metti ba noppi da nga amee goitre wax ko ne feebar bu garaaw la li tax pas-pas du caaxaan nee na mu gént am xaritam bu gént na ko damaa génn sëñ Saliou di ubbi sa bët yi di la ci ñaanal ba noppi ñaanale sa gémmiñ gi moom moo ko nettali boppam te docteur la buy faj moom ba noppi loolu dal ko nee na bi mu jógee Ndakaaru na kon na daan sëñ Saliou nee na bi mu ñëwee sëñ Saliou sëñ bi dana ko bul nettali gént gi nga xam ne moom avant muy nettali gént gi moom sëñ bi dana ko bul nettali gént gi moo ko waxal boppam waaye nee na bi mu delluwaatee fekk def na analyse yi bi mu delluwaatee dafa agsi docteur yi na ko yow lu xew mbooleem lu néewoon sa bët yi sa goitre bi gisatuñ dara ba léegi fii moo ko nettali boppam ba noppi di faj
kon loolu pas-pas la gëm te man am na docteur Babacar nee na ma dama am sama doom boo xam ne dafa nekk Arabie Saoudite mbokkam nekk Arabie Saoudite nee na mu amee tawat ju metti ci bët bi dafa génn nee na am ko gis na ko doo dem Sénégal dem Sëñ Saliou mu ne ko nag ko te bay boo ñu dem nee na bi mu ñëwee ci Sëriñ Saliou dafa toog di jàkkaarloog moom rek waxul dara waaye nee na li koy yéem mooy métti bi mu doon yëgatu ko bi muy jàkkaarloog Sëriñ Saliou eggul ci Sëñ Saliou waxul Sëñ Saliou dara waaye nee na jataay bi mu toog bët bi rees na ba métti bi seet nga xam ne bàyyi bi nee na bi ma koy xool xamatuma ban bët la ci ñaari bët yi ma metti woon wala ma newi woon te eggu ma ci Sëriñ Saliou pas-pas yooyu dara jógu fi mbokk yi Cheikh Sidil Muxtar fii la wax dara du xew Alaaji Baara fii la toog gaañe na du taw mu ne waxuñu lu am ñu teg xeer wooy ca institut ba sëñ Abdou Fatah na ko kon nag mu ne bismillah foofee la taw ba déparé Cheikh Amadou Mountakha ngi nii bi fi nit ñi nekkee ci jaaxle Covid bi ku ne jaaxle bañ demee ba wër pexe jaax moo ne nañ wàccee xasiida yi dellu ci sëñ bi fas ci ñaar jàngoro ju jóge fi ak nawet bi ku ne xam na ne at moom am na ñu indone ñu mës a indone boobu ak léegi déggoo kaa bu am kon lu wóor a fi nekk kun fi yàq sa pas-pas yi dañ lay alak dong te ñi lay jëmale xamuñu fenn fu lay jëmale kilifa dañ koy fonk dañ koy topp Sëñ Tuubaa yorutub kuréel yorutub association yorutub mouvement boo xam ne fu waay jógee rek ñëw tabbi ci loolu la neex wax loolu la neex def yoon wóor la jóge ci yàlla jëm ci yàlla te liggéey bi des na lu baree bari lu ñu war a liggéeyal Sëriñ Tuubaa léegi lañ koy waxtaan liggéey bi des na lu bari lii bokk na ci liggéey bi leneen bokk na ci liggéey bi leneen bokk na ci liggéey bi war nañoo importé wu génn nga xam ne màggalu Tuubaa gu jot war nañu ay nit war nañoo ñëw présenté wu seen bopp bàyyi ko ci gox yu wuute réew yu wuute ci làng yu wuute fekk jëfi murid yaa fa egg seen taxawaay ba convaincre leen indi leen Sëriñ Tuubaa ndax ñeneen yeneen kuréel yaa ngi convaincre waxtu ne di gën a bari doole ci seen i financement ak seen i pexe te mbirum yàlla gën a rëy ndax darajati taalu wala seen xafet darajati bi xayri makrin tartafi lu ci nekk sëriñ bi waxee na ko te it mboolem fu waay nekk ci adduna bi ab liggéeyam dana fa daj dana fa yegg Sëriñ Muntaxa wax na ko barki démb nee na li fi xaj ci adduna dana feeñ kon wax ju doy waar bi noonu Sëriñ Muntaxa nee na li fi xaj dana feeñ kon xam nañ ne lépp sëñ bi xaju fi waaye li fi xaj dana feeñ kon nag ndokk nañ yàlla nu yàlla boole ca ña nga xam ne lay feeñ ñun dañuy bokk ca ña ko feeñal te bañ a jokk ci ñi supporté rek féetewoo ëskee ak suñu xol set nag sëñ bi ku ko bañ danga deek ndamul sëñ bi te lenn lu ñuy defal sëñ bi looy bokk du amul njëriñ muriti événement yi léegi ñoo ëpp coow li bari topp réseaux sociaux yi waxante ndàngam te léegi la nga dégg ko coow ci Sëñ Tuubaa ba kii te yàlla xam ne kër sëriñam boo demal laaj ko sëriñ daal miinu ma ko ndax léegi-léegi nit def ci njombe ñu war laa tëj bu ñuy ñaan intervention bi dem ñu ne nee na yow la jébbal sëñ bi daal bàyyam de xam naa ko moom te ñoo ëpp coow ab murit nag dañ koo war a xam bañ a rusloo sëb sëriñ bari na armeel yii léegi-léegi kuñ fa tiim sëñ bi gërëm sa rakk tax muy gërëm baa sa bàyyi dañ ko rus doom waaye jëfoo bokkoo ci daayira ba doo siyaare sëñ sa bopp nga nekk ba dee ñooñu nag la sëñ bi waxal naan yàlla leen yàlla àtte ci yërmande ma fekk leen seen jëf loolu arrangé wu la seen jëf te jëfoo dara kon nañ jéem a dolli suñu pas-pas te góorgóorlu maa ngi jéggulu mbokk yi xaj na ni ñu waajale woon waxtaan yi bu tolloowul ak ni ñu ko bëggee woon it ñu jéem ci dara rek ngir leeral ci ay tomb waaye daal dëgg-dëggi murit mooy charte boobu noonu sëñ bi tëralewul ñi ci tab bi nag te bokku ci dafa yaatu dafa bari kenn mënu koo takk loo ca tànn rek tuuti lay doon maa ngi gërëm waa penc mi di leen sant bu baax ndax ku nekkat fa nga dëkk boo sañoon luy baax it fa lay ëppee waaye sama sëriñ fii moom li ma xam ci ñoom moom mooy ni sëñ bi bëgg rek loolu laa xam ci ñoom maa ngi ñoom a dëkk nag te luy tax a wax lu amul moom dara jëralu ma ko ndax bu écran bi génnee boo léegi ñu ne loolu mu doon amut te jëralu ma ko nag waaye aw ma iñaan gu toll nit xam ko te duma ko wax nag yàlla musal na ma ci bari na loo xam ne ki ñaan dong la te yi tax iñaan it yàlla musal na ma ci lu waay mel baax na lu waay am yéene naa la ko ndax ni nu mel neex na kon nag sàmm moom naw naa leen lool fii lay toog dégg ñuy nafila kamil bi am na ñoo xam alam taraak suuf di la jàkka yi réy duñ ko weesu alam taraak suuf seeni gone yi dëkk luñ ko def li ma leen di wax daal ñoo ko bokk déggandoo xam ngeen gis ngeen jàkka yi bari na ci dëkk bi alam taraak suuf la ñuy jàng te ay mag a koy def fii nag ay gone yi fii nekk di nafila kon jàngi nañ lañ war a jàng kamil bi léegi bu ko sëñ bi soxla woon ñu tas ko léegi bu ko binduloo woon ñu bind ko mosuma cee dajeeg nit ci bitim réew baa ci biirum réew dégg luñ la yebe danaa bari fu ma leen te am na ñoo xam ne man ngaa xaritoog ñoom ci seenum pénc waaye ba dajeeg ñoom bitim réew loolu la présenté
doo leen tudd ñoom nag li ma xam ci ñoom waa kër sëñ Bara Khourédia yi mooy fu ma leen fekk ci adduna bi ndax dinaa ciy daje ñu bari ci bitim réew waaye gisuma benn yoon nga dem ci kenn waa daayira ba wala waa dëkk ba ne la kii kat ni mel waru ne mel defe naa sang bee laa mujj dajal fële ca am na ku ma ci mujj dajanteel 13 xaw ma ajame waaye ci jàkka ja nga leen di fekk waxtu julli yi ñu nekk ci kenn gisu leen feneen te nit dana doonub sëriñ ci dëkkam génn ci dëkkam doon keneen waaw mas naa ko wax Espagne ma ne gars yi dee leen natt gars yi léegi ku ñëw rek dee leen ko laaj bu àjjuma jotee dee leen ko laaj masala yi diine yeeg muy waare ngeen door ko jox addi ak di ko jiitaloo julli yi tamit doon yi nii biral bu ko defee waaye ñëw toog rek te xamoo lu mu nekkee woon seen dëkk loolu it deesu ko def waaye ñoom ñii moom fu ma leen fekk te jàkka ja nga leen di fekk ca lu baax laa leen di xam laa leen dégg te gars yi bu ñu la xasee yàpp rek sa jëf a tax parce que dama ñëw Madrid foofu ci boulevard Nelson Mandela bi ci Espagne te amul man dëkk bu ma dem du ma dal ci kër hôtel laay dal lu mu gàtt gàtt sama séjour it benn yoon xanaa laa mas a def séjour tukki bu yàgg Montréal muy Canada ndax dama doon def tournée Trois-Rivières ak Ottawa waaye fu ma dem ci àdduna juróom benn fan laa fay am mën nañu bañ a xam sax ne tukki na waa ji ñu jëm ci conférence ma ne am ko ne ko ŋàbbal ma sama saak mu ne ko ŋàbbu ma mu ne ma gar na indi ma ŋàbbal la ma ne ko yow sa mbir mi juyoo na di kii di sang ŋàbb loola nga lànk yow ma mu ne ma kii li ma def ba tax ŋàbb ma ko yow boo ko defoon jaar ma fu bot na ma boo ko defoon yow ma xam ne kii ak kàkk la ko mu ne ma kii li ma def yow boo ko defoon waxuma la ŋàbb waaye duutoo ko doole waaye may nit ma fay lijjanti lu mu la def ak ndax ku mu ko wax lay wut te mën naa yàq sama pas-pas ndax man lu gàtt gàtt jot na ma amul gëm waaye kon ñii maa ngi leen koy seeral yéen ñii di kilifaam mboolem ku ma ci mas a dajal ci bitim réew dégguma ñu ne saamu sëñ Bara Khourédia bu dee Ndakaaru giit noonu bu dee te Dakar mii fi ne moo gën a xat waaye bari na ñoo xam noonu lañ mel kon yàlla na leen yàlla lafal cat yàlla na leen yàlla sàmm rusloo woo leen maam yi noonu la sëñ Maam Mor Jaara borom sàmm meloon sëñ Tuubaa wane ko ci misaal def ko muy modèle def ko muy royteef ci yoon wi ba ku ne xam sëñ Bara Khourédia kenn ku ko ëpp fulla amul ku ko ëpp xam-xam amul waaye ku ko ëpp ak taalibe amut mandargaam ràññu ko na ci fu nekk foo toog fii ñu ne sëñ Bara Khourédia nga dellu ci taalibe dellu ci pas-pas waaye fullaam yàquwul digganteem ak bokk yàquwul digganteem ak ki dëkkanoom yàquwul kon loola ba ñu fi wuutu woon tàmbali Serigne Cheikh ba Serigne Cheikh tedd mii nu nekk tey way jur yooyu leen yàlla jox ñu tege ci yoon la nekk ñu baax macha allah yéen it yéen a nga ca loola yàlla na yàlla bañ ñoo boole ki nga xam ne yàlla wax di zalimin am na di way sama maam waaye nga mel ne leen mën naa ko seere ci pénc mi te kenn du ne ma lii nga seere amul seenu baax mën nga koo xamee ci sëñ Bara Mbacké mii ma jàppanteel tudde ko doom pénc mi la tàmbalee ci ñoom ñaar ay xarit lañ ma def ma soppe def ma taalibe def ma waxta do kon seenu baax mën nga koo xam foofu ndax léegi-léeg nga jàpp nit ci pénc am problème ci sa des ndax la ñuy wax mooy waayam dong la faale waa pénc mi nag kenn melu noonu ku ma ci gis na ma coobare kon seenu baax foofu la nekk yàlla na yàlla gën leen a sàmm gën leen a dëgëral gën leen a boole ndam yu nit di am ci yoonu murit yàlla na yàlla jox leen ci ndam yi gën a kawe asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu